I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk. mais bu arbitre sifflé di nga xam ne Zoss moo la mun moo la ëpp doole. wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. nga xam ne le 18 incha allah na la Liss Ndiago gunge na la Siteu gunge na la jàmm gën gunge looloo may gënal yu des man ak yow su digg géew bi arbitre sifflé ma wala ni ma la mënee wala la maa la fu doole maa dàq xeex maa dàq bëre maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi. waaw na ma waa jàmm gën gunge dinañ ma gunge incha allahu rabbi mais yow na la waa Tëngéej gunge waa Parcelles gunge la bu arbitre sifflé dinaa la duma dinaa la daan bu soobu suñu borom. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all. ndeysaan mi ngi noonu 6e combat de la soirée Kang Kang bu ndaw la ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou ambiskat ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi Kang Kang bu ndaw a ngi noonu ndeysaan nee naa la doomu yaay jom daanaan la ndeysaan jom daanaan tey mbërëm bi mooy bëree waaye ëbbale ngi noonu ci biir géew bi di def fi débat débam mooy Ibi Ndiaye ëbbali waaye Thiatou ambiskat a ngi ne rek dugg si na ndeysaan Kang Kang bu ndaw ki nga xam ne mooy kosu Thier bu écurie Boune Mbollo wala école de lutte Mansour Mbaye ñoo nekk noonu moo ko toogal 16 kosu Thier ndeysaan waaye ki nga xam ne mooy Thiatou ambiskat kosu lato bu écurie Jàmbaar moo ko toogal 16 xale yaa ngi noonu di def ay débat débam moom Thiatou ambiskat moom la ñuy xaar ba léegi waaye ba léegi noonu ba léegi di wër géew bi ñu ngi doon présentation ba nekk noonu 6e combat bi Kang Kang bu ndaw ngi noonu yëkkati na loxoom waaye Thiatou ambiskat tamit mi ngi nole ko su Thier a ngi noonu di defal li nga xam ne mooy débat débat mi mujj di nga raxas li nga xam ne protestant ba la koy jox wala daa am ndox mi raxasu protestant bi ko su protestant bi lay génn noonu mi ngi noonu ñuy xool ba xam ne nag nii nun waaye Thiatou ambiskat ak na la tamit
Kang Kang pare na instant yi mi ngi noonu Thiatou ambiskat dañuy xaar mu pare Pam Fallou ci loo nekk waaye li gën ma fas Kang Kang yu ndaw yi ñu ngi noonu di jubilé Kang Kang bu ndaw nee na maa ngi leen di dégg waaw waaw waaye bu la wàllu public bi ari baa ngi noonu di leen woo ci digg géew bi di wax ak ñaari mbëri sixième combat sixième combat de la soirée Kang Kang bu ndaw moo ñu wan ginnaaw ndeysaan Thiatou ambiskat la jàkkaar lool noonu Kang Kang bu ndaw at bi baa ngi noonu di laaj ay sixième ba xam pare nañu waaw waaw at bi sifle na génn seen diggante sixième combat de la soirée Kang Kang ngay arrière Thiatou ambiskat ngay arrière ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk arrière nga waaye nag Kang Kang moo ñu ko génn ñaari mbër yi dañuy tojalante daa am biteel mu bëggoon a xëppoo moom Kang Kang bu ndaw avertissement pour Thiatou ambiskat avertissement pour Kang Kang bu ndaw ku ci nekk am nga benn avertissement arbitre bi sifflé waat na ku ci nekk yaa ngi taxaw di déglu sa morom leetoo bi sore na de Kang Kang bu ndaw ak ki nga xam ne mooy Thiatou ambiskat arbitre bi sifflé waat na deuxième avertissement pour Thiatou ambiskat deuxième avertissement pour Kang Kang bu ndaw waaw ni ngeen bëre kon ku nekk ni nga bëre arbitre bi sifflé waat na ku ci nekk taxawaat nga fa nga taxaw ku ci nekk taxaw nga fa nga taxawoon Thiatou ambiskat ma ngay ñëw arbitre bi nee na songoo leen ngay bëre Kang Kang bu ndaw ma ngay reculer ñu ngi noonu ña ngay lewtoo ñoom ñaar Kang Kang bu ndaw Thiatou ambiskat mi ngi dox ci kawam waaye Kang Kang bu ndaw da ko cadré Thiatou ambiskat cokkaas na Kang Kang bu ndaw Thiatou ambiskat day dem waaye bu dee yàlla la fay fekk attention Kang Kang bim na taxawaat day dem wala attention Thiatou ambiskat door na génnaat Kang Kang fayu waaye fekk fa dara ma ngay tubb suuf waaye Thiatou ambiskat mayu ko dara Thiatou ambiskat ak Kang Kang bu ndaw ñoom ñaar ambiskat reculé na léegi Kang Kang bu ndaw door na génnaat ñoom ñaar ñi gën naa ni benn songo la combat bi di doon attention Thiatou ambiskat sànni na léegi benn droite moor Kang Kang bu ndaw fayu attention jël na tànk ba ndax la fay fekk Kang Kang bu ndaw rasu na génn na ci da koy songale da koy daan wala du ko daan na ko Thiatou ambiskat daan na ko waaye ko su ceer kontaanul Thiatou ambiskat daan na ko ndeysaan bëri na bëri bi daan na daan bi Kang Kang bu ndaw enregistré na première défaite am Kang Kang bu ndaw enregistré na première défaite am moom Kang Kang bu ndaw Thiatou ambiskat deuxième combat am deuxième victoire am ndeysaan combat bi newoon naa la benn songo lañ doon bu ñu jàppante mu jeex laa ilaaha illallah ndeysaan Kang Kang bu ndaw
am na lu ko metti Kang Kang bu ndaw am na lu ko metti Kang Kang bu ndaw am na lu ko metti man lu ma jàmbaar sama yaay mooy jàmbaar sama yaay mooy jàmbaar man lu ma jàmbaar sama yaay mooy jàmbaar mu doon ne sant naa yàlla bu baax barki maam Seydou Fall moo doon dafa message bu ma bëgg a lancer waaw moo doon pour si Perleto keroog dafa toog am baat bu mu wax mu metti ma torop tàggat na façon mbër bu nekk mbëri ñu ngi yor ay kër di yor oto moom yoru sox vélo yoru sox saret waaw bu fekkee man may am te du ma ko bokk ak moom yàlla nañ may weer fi chaque jour parce que Seydina Mohamed maa mujjee ñëw si écurie bi te fii ak si kanam Perleto dinaa la fay ba wis la barki maam Seydou Fall li may teg jërëjëf muy métti dama koy jéego ndax xam naa ne man maa bëgg jërëjëf waaye yow da ngaa bëgg ma doon champion xam naa loolu jërëjëf moo tax gars yi bëgg ma doon champion moo tax gars yi maa bëgg barki maam Seydou Fall moo tax man sama waa gaale waa koñ non moo tax man ak booy may ànd moo tax booy dese luñ ma dara moo tax booy yëpp maa mën moo tax man ñeme naa entraînement kenn ëpp ma fit mun naa bëre waaw moo tax man bu ma jàppalee si kanam tuuti barki maam Seydou Fall la may doon champion mais ñëwal ci combat bi ni nga ko daane waaw booy bi xaw ma sax nu ma ko daan damaa jël tàngam mu bañ ma tax ko biij ko waaw moo tax booy maa dàq bëre maa ëpp doole mais foo jëm man instant yii nii peut-être ma kenn laa bëgg a laaj ma xool ba xam bu fekkee ñaar kiriku bu fekkee nangu na ñu ñëw ñu bëre kiriku barki maam Seydou Fall wala 6/205 na ñoo ñu bëre waaw donc aca mais coach tey macha allah félicitations ci ñaari xale yi nga indi dañu progressé ci xeex progressé ci bëre loolu lan moo leen ko may nangu joxe seen bopp nangu ma joxe li ma bëgg ñu ma koy defaral loolu rek la du dara champion yi du secret bi dëgg sama ndigal rek la yow xam nga Modou Anta yow xam nga liggéey laay def foofu ma ay xale yu ndaw laa yor Modou Anta jërëjëf sant naa waa Parcelles yëpp waaye ne wit Ibulaay boo jooyee barki maam Seydou Fall boo jooyee bul jooy Ibulaay gaan bul jooy barki maam Seydou Fall bu ma naree am dara su ma naree am dara du ma bokk ak ñi yàlla bu ma am dara barki Seydina Mohamed bu fekkee dama nar a am si lamb te du ma bokk ak ñi yàlla bu ma am dara Ibulaay bul jooy barki maam Seydou Fall dama lay teral su ma lamb teralee dama lay teral barki Seydina Mohamed billaay wallaay wal kitaab yow mooy loolu ñaan si lépp waay Bilay masa coono bilay lii lépp